leen nii waaw. Baye Fall il faut ngeen wax bu ngeen di jël seen liggéey rek il faut ngeen di dox da ngeen di dox. ak dox rek ak dox. da ngeen dox tuuti nag yéen waaw da ngeen di dox ba journaliste da ngeen dox tuuti waaw da ngeen dox waaw. borom liggéey la ngeen noonu. da leen dox da leen dox waaw. dox leen dox leen dox leen dox leen. waaw il faut ngeen def nii pour mu xaw a am pax nii waaw da ngeen di arrière bu baax da ngeen di dem waaw kàmb gi xoolal kàmb gaa ngi nii waaw. na yaatu na yaatu rek na yaatu. Serigne Fall yaa wax ko tey da dëgg ci àll lay dëgg Fall da nga yor la kenn jarul Fall yaay abori jeelu leehi géeju leeri yaay borom Fall saabu ngeen laa ko yor Fall yàggal tey Fall yaram loolu lu doy karama borom digg suñu waaji Serigne Cheikh Fall yaa wax ko tey da dëgg ci àll lay dëgg Fall yërëm ngay gone Fall mosal nga leen yoru baatin ba Fall yàggal tey Fall yaram loolu lu doy karama borom digg suñu waaji Serigne Cheikh Fall yaa wax ko tey da dëgg ci àll lay dëgg Fall la nga yor la kenn yorul Fall yaay abori jeelu leehi jërëjëf Fall bismillah dox leen bàyyi nii mu xool bool yi waaw bool yi murid dox leen nii waaw jëriñ dox leen nii waaw day xool bool yi. bisimilah wala góor bisimilah. waaw dama la fàtte. dama dugg rek. wala góor bisimilah. ñëw leen nii dox ci kanam dox ci kanam dox ci kanam.
affaire yi moom bool moom ah jiitu na boole لا إله يا قلبا لا يا la
Fall